mbokk yi dal leen ak jàmm si seen télévision majeure la RTS comme ni ñu koy faral di def si waxtu bi ñu ngi amaat mbégte ñëw yeesalaat leen seen xibaar météo tey nag xibaar météo bi nañ koy tàmbali ak xibaar géej gi ñu ngi xaarandi gannax bi nga xamante ni dina dem ba ëpp ñetti mètre gannax googu nag na intéressé Ndar dem ba Dakar te dina fi desandi ba suba ay booru 15 heures suñu demee tamit diggante Nouakchott dem ba Ndar foofu nañ gis ni que nañ fa am ngelaw bu takku ngelaw boobu nag dina dem ba ëpp ñeent fukki kilomètres si waxtu bi ngelaw boobu nag dina fa desandi ba suba ay boor midi. wàllum jaww ji nag suñu xoolee suñu naatal satellite bi nañ gis ne que asamaan bi dina néew ay niir wante si bët saalum réew mi foofu ñu ngi fay xaarandi ay niir yi jógee booru Mali rawatina si guddi si niir yooyu nag mun nañ ànd ak taw intéressé gox-goxaan yi nekk wetu Kédougou ak Kolda suñu demee si wàllum prévision tey si guddi nañ gis ni que température nañ yokku tàngaay guddi la ñuy gën a nemmeeku tàngaay bi nag fu muy gën a néewee mooy si gox-goxaan yi nekk wetu Dakar foofu ñu fay xaarandi ñaar fukki degré li des si réew mi nag température yi nañ jógee ñaar fukki degré ak benn si Kédougou dem ba ñaar fukki degré ak juróom-ñaar diggante Linguère Kaffrine ba Tambacounda toujours tàngaay bi fu ñu koy gën a nemmeeku mooy si bët gànnaar réew mi ak si penku réew mi suñu demee Podor foofu ñu fay xaarandi fanweeri degré ak benn fanweeri degré ak ñaar ñu koy xaarandi si gox xam nekk wetu Matam loolu nag dina wane que tàngoor bi dafa tar lool suñu demee ba Bakel nag foofu tamit ñu ngi fay xaarandi fanweeri degré suba si ngoon si nag suñu xoolee suñu naatal bi toujours nañ gis ni que asamaan bi naaj bi dina génn bu baax wante nañ faral di am ay niir si gox yi nekk si wetu tefes bi suñu demee tamit si bët saalum réew mi tamit si ngoon si foofu tamit nañ am ay niir yi nga xamante ne ñoo fay jóge di wàlli si gox-goxaan yooyu wàllum tàngaay bi nag nañ gis ne que tàngaay bi dina tar lool si bët gànnaar réew mi suñu jëlee diggante Ndar Louga Diourbel dem ba Podor Matam ak si penku réew mi wetu Bakel foofu nañ gis ne que tàngoor bi dina fa des bu baax a baax rawatina si Bakel ñu ngi fay xaarandi ñeent fukki degré ak juróom suñu demee si sow réew mi diggante Thiès Mbour dem ba si Saalum bi foofu nañ gis ni que tàngaay bi nag dina fa des wante du tar comme ni mu taree si biir réew mi si gox-goxaan yi nekk si penku réew mi foofu nag température yi du ñu ëpp ñeent fukki degré fanweeri degré ak ñaar la ñuy xaarandi si Mbour suñu demee ba Thiès ñu ngi fay xaarandi fanweeri degré ak juróom-ñaar fanweeri degré ak juróom-ñeent ñu ngi koy xaarandi si Kaolack suñu demee diggante Ziguinchor ba Sédhiou tamit foofu ñu ngi fay xaarandi fanweeri degré ak juróom-ñeent Dakar moom position bu mu occupé dafa génn bu baax si biir géej gi nag foofu nañ am ngelaw géej bi nga xamante ni dina ëpp bu baax te ngelaw googu nag dina faral di wàññi tàngoor bi foofu nag ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-ñeent kon mbokk yi si tënk ñu ngi xaarandi tey su guddi ay taw yu yamamaay diggante Kédougou dem ba Kolda wante suñu demee suba si ngoon si tàngaay bi dina desandi bu baax a baax si biir réew mi rawatina gox-goxaan yi nekk si bët gànnaar réew mi ak si penku réew mi suñu demee nag wetu Dakar nag toujours ngelaw géej bi dina wàññi tàngoor bi bu baax a baax su demee tamit si gox-goxaan yi nekk si bët saalum réew mi foofu tàngoor bi tamit dina fa desandi kon mbokk yi tamit ñu ngi ñaax suñu mbokku nappkat yi ñu bàyyi xel si xibaar géej gi te ñu ngi leen di dox di jaje ba suba pour beneen bulletin.